bishan sadri wa yassir amri tani yafqahu qawli mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare bu baax di nuyu waa biir réew di nuyu waa biti réew di ñaan ci réew mi jàmm di ñaanal ki nga xam ne ñu ngi si jafe-jafe suñu borom subhanahu wa ta'ala teggi leen jafe-jafe ñu faatu ñëpp suñu borom subhanahu wa ta'ala dolli leen yërmaane ak njëgal. kon tey boo defee dañ leen indil li nga xamante ne ni muy nit ñëpp yàgg nañ koo bëgg te ñu ko nekkoon di ko liggéeyaat ndax bari na ñoo xam ne xam nañ ko ndax yàgg nañ koo jëfandikoo waaye nag liggéey moom léeg-léeg moom kenn du wax ne li may liggéey du jeex ndax léeg-léeg li ngay liggéey day demee ba benn instant day jeex nga poos dem liggéeyaat ko. tey nag bu ko defee kon garab gi nga xamante ne dañ koo liggéeyoon mu jeexoon amaan na mooy li ko jëmee nag ci wàllum garab gi ngeen gis nga xamante ne ni mën nañoo wax sax nit ñu baree bari xam na ko jërutul ñu koy wax muy li jëm ci wàllum ngelaw seytaane wala rab wala jinne wara lu mu mën di doon rek wara nit ki nga xamante ne rab dogoo tee ba mënta am doom ak ku mën a doon ci adduna garab gii nga gis nii doo ko jëfandikoo diirum ñetti fan bu fekkonte ne seytaane dafa lay yàqal ak nu mu la mën di yàqale ci adduna heure soo ëmbee sax mu yàqu ak loo mën a def ci adduna lii doo ko jëfandikoo diirum ñetti fan mu dañ ak nu la rab mën a jàppe ci adduna nag na jàpp sa ndigg li muy ruux ba sa yaram bi di tàng ba sa tànk yi di metti rawat na mag ñi nga xamante ne ni seytaane dafa dugg ci seen yàpp yaram ba xamante ne jafe-jafe tànk la ñam tey jii ko am na ci koo xamante ne jox naa ko ci puus-puus la toogoon bi mu koy jëfandikoo diirum ñetti fan suñu borom subhanahu wa ta'ala dafa dogal mu dañ ci moom ba seet wicc ndax nee naa leen lii moom fu ko rab fekk war a seytaane war a jinne war a dëmm war a lu mu mën a doon ci adduna lii moom bu ko ci fekkee day gën a nu mu gën a gaawee ak ki nga xamante ne dafa taw am doom moom li ci ëpp rab da koy def rab boobu nag ci la gën a aay moom nit mën naa say ñaar fukki at doo am doom ba ñu ko koy tooñ ba ñu koy ñaawale waaye nag bu ko suñu borom subhanahu wa ta'ala dimbalee ba mu jël garab gii nii bu soobee suñu borom subhanahu wa ta'ala moom ñetti fan nekk moom lépp mu dañ ci moom am na ci koo xamante ne day liggéey rab di ko yàqal am na ci koo xamante ne luñ koy digg rab di ko yàqal waaye loolu lépp nag garab gi moom fa mu fekk seytaane wala rab war a jinne ak war a nit guddi ak lu mu mën a doon xeet yooyu yëpp da koy dindi ba mu set wicc ndax ni ma naan sayaatin moom ak rab ak jinne dañoo nekk ci biir nit ñi ndax nit fekkee ne butéel bii ngeen gis nag moom yaakaar muy tas da koy dindi cat lu mu yàgg-yàgg ci doomu aadama da koy dindi liggéey lu mu yàgg-yàgg ci doomu aadama da koy dindi ndax lii ni mu ko tuddee mooy faxas lépp lu mu fekk ci yaramu doomu aadama te fokk ci da koy dindi ba mu set wicc ndax butéel bi parce que mën nañu wax dama ko fii liggéey waaye nag léeg-léeg liggéey bi dafa métti ba xamante ne ni léegi liggéey ko moom sax du yomb duma yomb waaye nag mbokki taali bi yi koy laaj te ñam ko te xam ko moo tax ma sonnaat ci liggéeyaat ko ndax liggéey bi dëgg liggéey bi ma ko liggéey dina jël ci man diirub 3 mois yoo xamante ne lépp li ma ci war a def rek 3 mois yi day mat sëkk mu soog a mat ndax tey di togg garab gi lépp lu mu war a ànd rek ndax am na ci loo xamante ne bu ko nit ki xamoon ne mi ngi ci biteel bi kenn du ko njëkk am ndax nit ki léeg-léeg mu waxtaan ak nit mu waroon koo defal dara wala mu waroon ko wax dara yaakaar ji tas subbee ko am na ci ñoo xam ne bëgg nañoo génn réew mi seeni nijaay war seeni baay bëgg leen a yóbbu waaye yaakaar ju tas moo tax mënuñoo dem fenn am na ci koo xam ne dina wax ak góor ba bëggoon a sëy yaakaar ju tas ñëw yàqal ko am ko mën naa wax ak jigéen ba bëgg a sëy ak moom yaakaar ju tas ñëw yàqal ndax yaakaar ju tas moom lim làmboo dafa bari waaye képp koo xam si borom dogal na nga am bouteille bii moom lépp lu mu fekk ci yow si sa yaram da koy faxal ba mu set wicc nit ki bu la liggéeyoon juróom benn fukki at bu ko fekk ci diiru ñetti fan ngay jëfandikoo bouteille bi mu dañ ci yow ba set wicc insha Allah taala kon baax na jërë ngeen jëf